salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 day ñëw tuuti rek def jàngat ci match bi nga xamante ni moo xewoon tey ji diggante Real Madrid ak FC Barcelone muy El Clasico di match bi ëpp ñu koy seetaan ci àdduna bi tey ji mu doxoon ci diggante ñaari club espagnol yooyu la ñu gis na nag ñi di waa Barcelone dañoo jàpp Real napp ko ba mu noy ndax 4-0 lañ ko dal di dóor ci match boobulee mu nekkoon nag jongante goo xam ne xëy na jàppoon nañu ne Real moo doon favori ndax kat jamono yi mooy jiitu ci classement bi foofu la ci Espagne te it gis nañu ne Barça ci ay jamono dafa amoon yi jafe-jafe waaye kat waxoon nañu leen ne Barça bi ñu gis jamono bii ak lii muy wane El Clasico bii dina wutee ak yi nga xamante ne mooy at yi nga xamante ne weesu nañu ko ndax kat bu ngeen fàttale ko at yi weesu Real Madrid doon dóor Barça rek waaye tey moom yaakaar nañ ne bépp dóor boo xam ne dóor na ko Barça tey ji fàtte nañu ko ndax Barça dañu leen fekk seen biir dëkk daal di leen jàmbut dégg nga maam 4-0 bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy jongante gi xëy na mën nañu wax ne li nga xamante ni mooy classement wu Real Madrid bi ak bu Barça bi xëy na am na coppite yoo xam ne xew na ci wala sax ci côté Real ndax gis nañu ne Real Madrid tey mën nañu wax ne 4-2-4 la ñu joué wala 4-4-2 ndax kat Rodrigo ak Vinicius Junior képp ñoo doon joué ci kaw ndax Karim Benzema xam ngeen dafa am blessure ñëwul Real Madrid doon joué ak 4 milieu terrain waaye taxul ñu mën ci génn bu ñu xoolee premier mi-temps bi yëpp Real Barça dañu leen sëpp mën nañu wax jongante gi ëpp sax Real Madrid Barça moo ko gën a joué donte na Real deuxième mi-temps bi réagir nañ wane nañ seen bopp waaye taxul ñu mën a génn ci li nga xamante ni mooy jongante gi dañuy xool li nga xamante ni mooy composant yi équipe yi ba pare balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni mooy statistiques bu ñu xoolee Barça nii la dooree jongante gi ki nga xamante ni mooy Marc-André ter Stegen moo nekkoon ci kaay Eric Garcia ak Gerard Piqué ñoo doon joué ci arrière central yi Araujo tey dañ ko joué comme latéral ndax xam ngeen ni ki nga xamante ni mooy Vinicius Junior joueur la boo xamante ni téye ko yombul ndax ale ba dafa sonaloon lool ki nga xamante ni mooy onkulam di Alves waaye tey ji Araujo la ñu ko booleel mu nekk koo xamante ni xëy na mu yàq na lépp lu mu waroon a tabax ci côté boobu Jordi Alba ci côté gauche bi ñu gis ci digg bi ñu am Pedri Sergio Busquets ak Frenkie de Jong attaque bi ñu am Ferran Torres Pierre-Emerick Aubameyang ak Ousmane Dembélé voilà bu ñu xoolee ci côté Real Madrid ni la demee ki nga xamante mooy Courtois moo fa nekkoon Dani Carvajal Eder Militao ak kii di David Alaba Nacho Fernandes ci côté gauche bi ndax ki nga xamante ni mooy Ferland Mendy ñëwul voilà ki nga xamante ni mooy Casemiro Toni Kroos Luka Modric Federico Valverde ñoo doon joué ci milieu bi attaque bi nga amoon Rodrigo ak Vinicius Junior ñu gis ne nag premier mi-temps bi mu dawee Barça di dugal dégg nga maam Real Madrid ba noppi jël match bi teg ci tànkam Real Madrid gis ne voilà coach bi gis ne kat li nga xamante ne mooy premier mi-temps bi mu joué dara baaxu ci encaissé na bi ba noppi li muy joué itam baaxul mu dal di génnee ki nga xamante mooy Toni Kroos ci mi-temps bi ndax Toni Kroos dafa amoon li nga xamante mooy carton jaune xañ na mu bëggoon nag keneen koo xam ne bu ñëwee dina joxe lépp mu génnee ko indi Eduardo Camavinga génnee ki nga xamante ni mooy Dani Carvajal foofu nag la defee njumte Carvajal la génnee indi Mariano dafa génnee défenseur dugal attaque ki nga xamante ni mooy Mariano Diaz bi nga xam ne kenn xamul kañ la gëj a football moom la dugal voilà dal di joué loo ki nga xamante ne mooy Casemiro comme arrière central wàcce Casemiro jël ki nga xamante ne mooy Nacho Fernandes joué loo ko comme latéral droite jël David Alaba joué loo comme latéral gauche maanaam dafa transformé li nga xamante ne mooy défense bi carrément tas ko jël Alaba yóbbu ci côté gauche ba Nacho mu yóbbu ko côté droite indi Casemiro ak Militao foofu nag la mbir mi yàqoo bali mel ni taw fu nekk bali di fa jógee di ñëw ku ne xam na ne ki nga xamante ne mooy Casemiro nekkul défenseur central xëy na gis na ne défensif na waaye daal foofu la mbir mi yàqoo bali di ñëw bi nga xamee ne nag dem nañu ba ci biir match bi mu gis ne lii daal jëmul kër moom kii di Carlo Ancelotti mu dal di génnee ki nga xamante ne mooy Nacho Fernandes dal di indi ki nga xamante ne mooy Lucas Vazquez mu joué ci côté droite bi ba noppi Casemiro continue joué ci arrière central bi waaye mu génnee Rodrigo indi ki nga xamante ni mooy Marco Asensio bi Marco Asensio ñëwee moom mu am fi léegi nii ñett ci kanam gi muy kii di Asensio Vinicius ak ki nga xamante ne moom Mariano Diaz waaye Barça nag bu ñuy xoolee ñoom dañu continuer di jouer ak système bi ñu doon jouer ndax li ñu doon def baax na Xavi mu ngi contrôler li nga xamante ne mooy match bi ñoom ñu ngi jouer ballon ñu ngi dugal affaire baa ngi dox kon amul foofu daanaka luy yàkkamte ci li nga xamante ne mooy changement yi gannaaw gi nag def na ay changement moom Xavi Hernandez waaye nag li nga xamante ne mooy changement yi bu ñëw it day gën a baax rek donte ne bi ñu dugalee 4 bi amaan nañ yeneen occasion yoo xam ne war nañ ko mën a dugal te dugaluñu ko waaye li nga xamante ne mooy changement yëpp daf ko teg ci yoon moom Xavi mën nañu wax ne daal gannaaw Pierre-Emerick Aubameyang mën nañu wax ne Xavi mooy homme du match tey ndax li nga xamante ni moom la duggee match bi ba ni mu ko jeexalee lépp dafa jaar yoon Carlo Ancelotti nag mooy koo xamante ni moom mooy yàq matchu Real Madrid bi loolu lañ mën a wax ndax li nga xamante ni moom la def ci ay changement dara baaxu ci bi mu transformé défense bi ci la yàq li nga xamante ni mooy jongante gi xëy na dafa ragaloon Barça wala mu respecté ko ba ëpp balaa muy yeewu nag bay dégg nga maam jubbantekuwaat fekk na dégg nga maam këram lakk na ba noppi voilà loolu mooy li nga xamante ni moom la ci mën a jàngat bu ñu xoolee nag si li nga xamante mooy statistiques yi
nii la demee ndax kat bu ñu xoolee ñii di waa Barcelone ñoo gën a téye ballon bi mën nañu wax loolu 59% ci 41%. 59% la pour Barça 41 pour Real Madrid li nga xamante ni nag mooy total tir Barça am na 18 Real 14 tir la am bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy tir cadré Barça am na 10 tir cadré Real am 4 tir cadré. lii nag liñ ci jàngatee mooy li nga xamante ne mooy équipe bu Barça bi moo gënoon taxaw défensivement moo gënoon taxaw offensivement ndax kat Barça am na 18 tirs ak 10 tirs cadrés Real Madrid ñoom dal di am 14 tirs ak 4 tirs cadrés comme 4 tirs cadrés képp la ñu am loolu li muy wane mooy Barça seen défense bi taxaw na 18 tirs cadrés yi Barça yi Real jël nag mooy wane ne ñoom seen défense bi dara doxu ci voilà kon dañ leen dominer ci wàll yëpp mën nañu wax loolu bu ñu xoolee li nga xamante ne nag mooy tir non cadré mooy bal yi nga xam dañ ko dóor mu dem ci biti 5 la Real 5 la am Barça am 5 tir contré Real Madrid 5 la am Barça dal di am 3 ba tey ci li nga xam ne mooy statistiques yooyu Real Madrid am na lu toll ci 4 corner Barça 3 corner la am Real Madrid def na am na li nga xamante ne mooy 9 ci faute Barça dégg nga maam def lu toll ci 12 ci ay faute li nga xamante ne mooy carton jaune ku nekk am na 4 ci li nga xamante ne mooy carton jaune ci ñaari équipe yi waaye nag li nga xamante ne mooy grande chance muy occasion yoo xam ne yu ngande la mooy Barça moo ko am ndax Real Madrid amuñu occasion yu bari yoo xam ne créé nañ ko ngir war a mën a dugal bii Barça nag 7 la ñu am ci la ñu marqué 4 yooyu nga xam ne am nañu ko su dul loolu yeneen bal yi daal dinañ ko dóor mu jaar ci côté ya waaye daal 7 occasion yoo xam ne yëpp waroon na dugg Barça am nañu ko Real Madrid 0 la am ci occasion yoo xam ne waroon na ko mën a dugal li nga xamante ni nag mooy gros occasion manqué Barça moo ko am comme ni la ko waxee 4 occasion yoo xam ne bu ci nekk waroon na mën a nekk bii Barça moo ci am ñeent Real dara la ci amul bu ñu xoolee li nga xamante ni nag mooy contre attaque Barça amul ci dara Real nag am na ci benn tir sur contre attaque ñii di Real Madrid ñu ngi am benn Barça amuñu dara voilà xëy na bu ñu bëggee xóotal ci li nga xamante mooy statistiques yi dina gudd lool waaye bu ñu xoolee nag tir dans la surface Real Madrid 7 la am Barça am na 17 tir yoo xam ne ci biir surface Real Madrid lañ ko dóoree Real Madrid tir yi ñoo xam ne dóor nañ ko ci biir surface Barça yi 7 lañ ci am maanaam 7 képp lañ ci am ngeen jégal ma voilà kon loolu li muy wane comme ni ma ko waxee léegi Barça moo gënoon taxaw défensivement gënoon taxaw offensivement ci li nga xamante ne mooy matchu tey bi bu ñu xoolee tir yi nga xam ne am nañ ko en dehors de la surface Real Madrid am na 7 ndax kat bu ñu xoolee bi ñu demee ba nga xam ne daanaka seen attaquant gis nañu ne mënuñoo yóbbu bali ci kanam ñi milieu bi dañ doon dóor rawatina ku ci mel ni Federico Valverde dóor na fa ay bal yoo xamante ni bu ci nekk rek waroon na mën a dégg nga maam ubbi jaax yi waaye nag fa mu koy dóoree day sori yii day jaar ci kaw yii jaar ca côté ya voilà 7 la Real am yoo xam ne tiir nañ ko ca biti mu daal di dem Barça benn la ñu dóoree ci li nga xamante ne mooy biti surface yi li nga xamante ne mooy arrêt du gardien ñii di Real 4 lañu 6 la ñu am Barça am 4 ndax ki nga xamante ne mooy Thibaut Courtois tey mën nañu wax ne sax moom moo génnee Real Madrid ci jongante gi ba encaissé wuñu 5 wala 6 ndax kat tey ji dafa wane boppam dëgg ci jongante gi waaye défense bi moo baaxul woon benn yoon moo tax def na lu toll 6 arrêts yoo xam ne yu am solo la Barça nag seen gardien bi 4 rek la dal di joxe. voilà xëy na jàngat yi ak ni ñu koy defee nii wuutee na ak ni ñu daan ñëwee waaye nag comme match la boo xam dafa spécial dañ ciy ñëw dinañ ñëwaat tam yeneen jàngat yoo xam dañ ko def ci yeneen jongante yi. voilà yaakaar naa ne bu ñu continuer ci li nga xamante mooy statistiques yi dina gën a guddal vidéo bi waaye ak lu ñu mën a wax mooy match su tey bi Pierre-Emerick Aubameyang moom moo nekkoon li nga xamante ne mooy homme du match ndax kat moom comme ni ñu ko waxee dafa daal di marqué 2 bi joxe li nga xamante mooy benn passe décisif voilà mooy gën a baaxee note ndax am na lu toll ci 8,9 mën nañu wax ne daanaka 9 am na ko sur 10 ci li nga xamante ni mooy loolu nga xamante ni mooy statistiques wala boog ay note ci li nga xamante ni mooy jongante gi ñaari bal la dugal moom kii di Pierre-Emerick Aubameyang dal di joxe benn voilà kon moom mooy homme du match bu dee ci côté Real nag ki nga xamante ne mooy homme du match foofu mooy kii di Federico Valverde ndax moom moo ci gën a baaxee note bu ñuy xoolee nag ki nga xamante ne mooy Modric xëy na moom moo ci topp ak ki nga xamante ne mooy Carlos Enrique Casemiro voilà kon loolu lañ ci indi woon comme statistics bu ngeen jàngatee li nga xamante ne joxe naa ko ci comme détail rek di ngeen xam ne tey Real Madrid Barça daf ko daloon di sëpp ci wàll yëpp Real Barça moo ko mënoon ci côté yëpp moo gënoon taxaw défensivement ak offensivement ki nga xam ne nag moom la ñu am ngir blâmer ci jongante tey gi du kenn ku dul Carlo Ancelotti ndax li mu manager match bi dara baaxu ci changement yi ni ma ko defee baaxul ni mu jaxasee défense bi tas ko loolu nekk na li nga xam ne xëy na moo gën a indi Real problème Real nag mooy wéy di nekk ci bopp classement bi ak li nga xamante ne mooy 66 points Barça jamono yi moo nekk ci 3e place bi ak 54 points ci gannaaw Séville waaye nag Barça am na lu nga xamante ne mooy Gemini Han mooy match à retard boo xam ne joué guñu ko ndax war nañu joué seen diggante ak Rayo Vallecano bu dee gagné nañu jongante googu bu dee gagné nañu ko dinañu am li nga xamante ne mooy 57 points kon su boobaa 9 points mooy dox seen digganteeg ñii di waa Real Madrid waaye jamono bii moom mën nañu wax ne daanaka 12 points moo dox diggante Real ak Barça ci li nga xamante ne mooy tableau classement bi